bu nuy xëccoorus xam naa ku jël ngalam doo perte Dakar People bu may tukkeeti yéen laay àndal xibaar yu wér te wóor bu may tukkeeti yéen laay àndal Dakar People riis ngeen falsu leen lépp lu ñu wax leer na Aïcha koy présenté xale bu xale bi dafa riis lool am yar bari fayda kenn yebu ko Aïcha kon Dakar People. asalaamaaleykum suñu mbokk internet yi ñu ngi leen di baax baax leen ziar te ñu ngi fii seesi ku ñu wax Fatou Ndigal di naan di artiste Fatou Ndigal ñu lay nuyu di la bàyyi nga nuyoo askan wi. waaw maa ngi santaat yàlla bu baax Aïcha di nuyu waa Sénégal yëpp di nuyu waa Dakar People gannaaw boo ma santee yàlla julli ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam maa ngi sant ñëpp di sant sama ñaari wayjur di nuyu waa Sénégal di sant sama sëriñ sëñ Cheikh Fall Ndigal waaye di waxati jërëjëf ci sëriñ Saliou di wax fan si déwénati leen ngeen baal ñu àq yàlla mi nga xam ne dara tëbu ko yàlla nañu boole jéggal. Fatou Ndigal nag kenn dootu ko présenté mais Fatou Ndigal bëgg na xam tur bi Fatou Ndigal fan la jógee. waaw Aïcha loolu dama ci sawar ndax Fatou Ndigal d'abord man yaay Fall la sama baay taalibe Cheikh Ibra la doon taalibe borom Ndigal Fall sama baay nag moo ma dippee Fatou Ndigal voilà mi ngi noonu. ñaata album nga génne. waaw ci kàttanu yàlla ñu ngi ci ñetteelu album. sama love mooy ñetteelu album bi sunu ndorteel génn woon nañu femme développement bi ci topp tudd ko sant yokku buy troisième bi bii tax nag tey ngeen seet suñu tey mooy sama love muy ñetteelu album bi. laaj la ba xam nag yow yaa ko génne album bi yow la say propre moyen la wala. waaw album bi premier album bi dañ maa produire woon. deuxième album bi ñoo ko def ak sunuy moyen bopp. troisième album bi tamit ñoo ngi sant yàlla ñoo ko def ak sunuy moyen bopp di santaat yàlla bu baax a baax a baax a baax. est-ce que amul ñenn ñoo xamante ni ñu lay jàppale. si bari na ndax ku lim juum bari na ku lim juum man macha allah dama naan Fatou Ndigal man ñëpp ma bëgg dama bari soppe macha allah bari ñoo xamante ne ñu ngi sama ginnaaw waaye damay rek profité di nuyuwaale Tafa Sock mi nga xamante ne. moo jàpp ci liggéeyu sama loof ba macha allah Tafa Sock dara am fekkewu ko Sock maa ngi koy ñaanal bu baax a baax a baax a baax. léegi sa troisième album bi. son beeg yëpp damay dégg naa ngi ne xam Papis am na kii Papis. kooku noonu ci boppam da lay produire la wala. déedéet kooku mooy art bi management Papis. Papis ñaa moom moo def vidéo bi art bi management moo tourné clip bu mujj bi waaw ma koy gërëm moom tamit grand moom vraiment ndax moom tamit bi ma ko nee dama war a tourné vidéo bi daf ma ne yow sama rakk nga foo jaar yoon la. dañoo gis ni que da ngaa am staff bu ci ginnaaw da ngaa am staff bu baax daal. dañoo gis ni clip dafa nice macha allah yow yow Dia dafa nice daal. jaaxal ñëpp nag. waaw santaat yàlla rek ndax Aïcha benn lam du kandang. te nit mënoo def yow rek. ak ku mu mën a doon am na ñu ne ci ginnaawam man nag macha allah suñu borom damaa booleeg ñu baax staffu Fatou Ndigal su ma li muy juum waaye daal maa ngi leen di sant ndax nelawuñu tëdduñu taluñu dara lépp rek pour liggéey Fatou Ndigal jëm ci kanam. dañoo gis ni parfois nit ñi wax naan Fatou Ndigal moom artiste bu ndaw la. te yàlla xam ne nekkoo artiste bu ndaw. ba gis ne la fu nekk. macha allah. lan moo nekk sa ginnaaw itam ba nit ñi sax ñuy foog ne yow artiste bu ndaw mais nekkoo artiste bu ndaw nag la xamul. waaw xam nga man yàgg naa ci scène musicale way naa fi lu ne waxoon naa fi 2012 Fatou Géwël ne ko am taxul géwël di ñaan sama nuróowaale sama bàjjen wayoon naa fi sa daraja bu ko woon sa waajur wayoon naa fi jàmbi su ma retee daa war a teeylu waaye damaa jékki-jékki nag xaw a raar te xam nga Sénégal moom boo raaree rek boo ñëwaatee ak ñi nga xamante ne xamuñu woon dañuy naan da ngay doog a door alors que waaye am na ñoo xam nañ ne bu baax a baax xam nañ suñu liggéey bëgg nañ suñuy way te ñu ngi apprécier ñu ngi sant yàlla parce que man dama arrièreoon xam nga te tubaab dafa ne reculer pour mieux sauter donc loolu la woon rek maa ngi ñëwaat naa
ma jël sama waxu grand bi rek muy Manel maa ngi koy nuyu kon Fat Ndigal is back. d'accord sa diggante Fatou Guewel lan la yéen ñaar dañ am relation parce que seen niroo waa jàmm jaaxal ñëpp. waaw Fatou Guewel de xam nga moom la àdduna bi yëpp di wax Fatou Guewel sama bàjjen la waaw sama bàjjen la te mi ngi noonu daal nuroo yàllaa koy def yàlla moo def ñu nuroo mu nekk sama bàjjen xam nga nekk ku ma respecté tamit waaw. instant bi lan ngay séentuwaat da nga yaa ngi bëgg a demaat feneen ci kaw ak kaw. maanaam musique bi mu nekk daal international. incha allahu rabbi ñaan nañ ko sunu borom ndax nag li fi ne mooy liggéey comme ni mu waree defal li nga war a def li ci des sunu borom moo koy mottali sunu staff pare nañ pour yóbbu morceau bi fu nekk yóbbu album bi fu ne pour promouvoir ko jàpp nañ sunuy date Sorano jàpp nañ sunu tournée nationale ci kàttanu yàlla it dinañ dem international bu soobee sunu borom waaw. mais bëgg nañ laaj ba xam sa comme ça way yi ngeen way léegi yéen est-ce que yéen moo leen changé yenn façon way boo leen bëggee dem nag international est-ce que loolu moo nekk. waaw du looloo tax sama loof bi ma changé ni ma wayee loolu tax sama loof bi bu mu ñëwee ak sama staff ñu ne ma Fatou léegi comme bu njëkk ba da nga doon wayee neneen bii da ngay changé ni ngay wayee looloo tax boo seetloo sama loof ñu changé ci lu bare. laaj la encore moom mooy da ngay tëgg ay mariage yooyu noonu parce que di nga fi gis parfois dañ koy li naan da ngay tëgg ci ay mariage foofu noonu ci ko nga gën a tëggee la. waaye gars yi dañ may sànni xeer rek waaye man maa ngi fépp rek macha allah maa ngi tëgg jàkkaarloo yi wax dëgg yàlla waaye wax dëgg yàlla it maa ngi joué xam nga bu defar album jotee ma dugg studio bu ma waree dem fenn bëf ma dem bëf su ma waree tëgg sama concert tëgg ko ndax tëggoon naa fi 15 juin non à la violence faite aux femmes donc mi ngi noonu daal mi ngi noonu. léegi yow bu fekkee da ngay tëgg jàkkaarloo. ngay fay xaalis pour waaw waaye ñoo ngi sant rek ñoo ngi sant. waaye sax ñoo ngi sant daal li am solo mooy. xam nga ñun ay nit lañ yoo xamante ne d'abord dañoo am nit yu ñu bëgg lool. comme ni ma ko waxee rek man ku mu bëgg ba soxla ma faw ma wuy ji la ndax amuñu lu dul suñuy soppe ndongoloo sama mag ji da doon wax doolay woykat bi public bi la kon man amuma ñu dul ñi nga xam ne ñoo ne sama ginnaaw sopp ma loolu di ma bëggee donc ku ci yàlla def nga soxla ma faw ma ñëw ak sama orchestre sopp ndigal defal la ba mu baax. non sama diggante xaw ma nag sa diggante moom lan la. Aïcha dangay tooñ xam nga Lirou Diane wax naa ko moom wax na ko waaye comme waxaat du bari wax moom xëy na wax ju jeexagul ci yéen la rek. mais wax na ma ko suuf. déedéet Lirou waxu la loolu. déedéet Lirou waxu la loolu. waaw Lirou sama frère la. nit ku baax. nit ku généreux. nit ku xol bi rafet. nit ku am yërmande. nit ku bëgg nitam sama càmmiñ la ku baax la bi ma ko soxlaa ci vidéo sama love dafa bàyyi lu mu doon def lépp ñëw yendoog man toute la journée tourné ak man clip bi macha allah def ci li ko war voilà loolu mooy sama diggante ak Lirou. waaw mais sama xarit la sama càmmiñ la mënoon naa jël keneen mais Lirou dama ko sentir ci li may def ma ne ko kaay ñu tourné vidéo bi. ba pare xam nga moo saf Sénégal tamit waaw Lirou nit ku baax la nit ku am yërmande la nit ku généreux la sama xarit la sama càmmiñ la bi ma soxlaa sama love waxtaan ak sama staff moom ñu woo ko Lirou nekk ku disponible bàyyi lépp lu muy def ñëw yendoog ñun toute la journée donc mu lu ma neex vraiment ma ko ci sant nag di jaar ci émission bi di ko gërëm di ko wax ne ko jërëjëf xam nga ndax kenn amul ku dul koo xamante ne rek ndeysaan danga ko soxla woo ko mu wuy si la ci wuy si bu généreux vraiment. Fatou Ndigal ñu laaj la ba xam. musique bi si milieu bi lan nga ci dund lu la gën a metti ak lan moo ci gën a neex itam ci musique bi. waaw man de pratiquement dunduma ci dara loo xamante ne metti na dunduma ci loo xamante ne mën naa ne jafe na. waaye li ma xam ba xam ko mooy nañ rafetal rek te rafetoo
ndax àddina amul bàmmeelu waykat bi amul bàmmeelu star bi nañu bokk ndey bokk baay te tàppe xol yi te xam ni yàlla moom moo fi nekkal ñëpp bu ñëpp booloo woon di la yëkkati Aïcha te sunu borom newul kun yëkkati ba du mën a jàll waaye bu ñëpp booloo woon dina daaneel naan la na wàcc te sunu borom wàcceewu la dara mënu laa wàccee nañu gën a yaatal ubbi buntu yi xam nga mu ngi noonu te bàyyi kumba am ndey bi ak kumba amul ndey bi. parce que léegi naa ngi musique bi nii parfois nit ñi bokk ñu ngi liggéeyal seen biir est-ce que yow duñu nga loolu. non wax dëgg yàlla loolu duma ci sori parce que vraiment man pour man ñëpp ngi ci jàmm kenn sañul defal nit lu ñaaw man loolu laay wax kenn sañul dem jël sa nit jël jullit comme yow jël koo xam ne dafa bëgg li nga bëgg comme yow ku yor njabootam nga yor sa njaboot muy way ngay way mu yor baat ngay yor baat nga dem di ko yóbbu ci sëriñ man loolu dundaguma ko moo tax sañu maa wax ne kenn sañ na ko waaw. jamono bi dafa xaw a doy waar. lan nga ci wax waaw li may wax Aïcha nag ci jamono bu doy waar bi nit ñi nañ defaraat xol yi nañ defaraat jikko yi nañ rafetalante ci seeni biir àdduna amul solo Sëriñ Saaliw dafa ne àdduna wéy na ma ngay dem te loo ko gën a topp mu gën laa sori sunu borom nag ku jàppandi la loo ko gën a topp mu gën laa jege si kon àdduna du kër nañu rafetalante sunu biir nañu bàyyi yàqante yi Aïcha nañu bàyyi waxante lu ñaaw nañu bàyyi nit ki nga xamante ne dala ne sa xarit la wala sa mbokk la wala sa doomu ndey la boo jugee yow yaa ngi koy kàmbal rek boo jugee yaa ngi def lu ñaaw ci moom rek te léegi réew mi dafa toj boo xam ne loo wax mu dellu si ci nit li ma gën a naqari nag te jooyloo ma te metti ma mooy ngay cuq nit ba mu wax ci audio nga jël audio bi transmettre ko keneen ku dégg sama wax ji dangay foog ne dañ ma ko def wala dara waaye barki Serigne Saliou dunduma ko waaye damaa gis ñi ko dund ñii nga xamante ne dañuy gàdde vidéo jàmbur di yàq àdduna nit ñi te àddina di dund buy jeex la dañuy jëm dund bu jeexul nañ ko bañ a jëndee dund boo xamante ne day jeex waaw kon nag bu ñu jaay sunu leer di ko jëndee ak lëndëm loolu rek laa amoon lu may wax. ñu laaj la ci wàllum kii Wally Seck. parce que Wally Seck temps yi dafa sonn na ñu ngi koy tuumaal lu nekk nag ba tey jii nag mat na 2 mois mat na 1 mois laay wax. ñu koy wax lu nekk. Wally ndaanaan la woykat la ndaanaan la woykat la doomi jàmbur la man loolu rek laa xam lu may wax ci moom. waaw ndaanaan la woykat la yóbbu na Sénégal fu ne te doomi jàmbur la. non aw ma lu may conseillé Wally wax dëgg yàlla ndax man duma conseillère waaw voilà li ma xam daal mooy ndaanaan la woykat la géwël la doomi jàmbur la. laaj la dañuy question bi. moom mooy temps yi dafa am marche démb. benn marche boo xamante ni dañuy xeex. parce que dafa xam ñenn ñoo xamante ni dañuy saaga. ay kilifa léegi la ngay wax ñooy noonu di saaga kilifa yi. man de sama jëmm ji sax ju xeebu ju woyof ji sax kenn waru koo saaga masta na kilifa defe naa ni yàlla subhanahu wa taala bi muy yónni Moussa ci Firawna daf ko ne woon na nga ko respecté ndax mag la donte yéefar la. massa nag ñoo xamante ne daanaka bu diine taxawee ñoo tax bu réewum Sénégal jekkee ñoo tax kon ki nga xamante ne dafa yaradiku bay jël di saaga loolu moom du dëgg du yoon te rafetul li may wax rek àddina bii ñu nekk kenn xamatul àdduna yi lan la ndax ku dem bay saaga ay kilifa moom mooy ab yaradiku ak xamadi mënta weesu loolu waaye nag nañu delluwaat rek ci jikko yi ndax ñun bi ñu nekkee xale Aïcha dañ daan dégg ñu naan li nit ki di gële nit ki buy sangu du ko simmi alors que man xaw ma woon loolu lu muy tekki waaye bi ma màggee xam naa ne weesuwul li yàlla wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy wa innaka laa xuliqil azim jikko mooy nit bu jikko rafetee lépp rafet na bu jikko ñaawee nañ jàpp ne lépp ñaaw na nañ bàyyi di ñaawal li rafet li nga xam ne suñu borom moo ko taaral buñ ko ñaawal. am na yoo xam ne doy na ci réewum Sénégal waxante lu ñaaw xasante boddante waxante lu ñaaw doy na nañ ko arrêté. waaw borom njurul borom jàppandal asali xëlsi yu kamilul amal ma bëgg Sëriñ Saaliw borom jàppandal ak xabbaan ak njurul
borom ñaari daal yi ci ngaabu borom njowaan gi ci roon xay ga Sëriñ Saliou Mbàkke ku ma nax ci yow ma nangooy Saliou borom njurul lin xaadatul joori wal ma Saliou bayit ba siiw na bi tey wal jës bi wa inni Sëriñ Saliou ay sa Sëriñ Saliou lim ma defal kuñ ko defal nga santaate borom gotok mbuur ndongo mi dunu yelwaani maa la bëgg borom njurul Sëriñ Saliou biñ ma teree sondel ay sa moo ma jox courant ni mu niital biñ ma teree matt mi moo ma jox gaz bi ni ma taalal Sëriñ Saliou bu ma feebaree nga faj ma su ma ñàkkee nga may ma bu nit la ndamee ñëw ci man nga niital ma jikkoom borom njurul yaa maalikal mulki yaa man jallaan xawadin ilxam jami alwara yaa xadiyal radaa Sëriñ Saliou lu ma mel yowa Sëriñ Saliou lu ma am yowa kon Mbàkke maa ngi Sëriñ Saliou ruubaa ngi jox naa la sama ruubi borom njurul. macha allah way bi neex na ko baat bi neex na ndeysaan doy na waar daal xam naa ne moom sa baat bi neex na trop yàlla na yàlla jàpp amin bi jaay seydil wujoodi sallallahu alayhi wa sallam lay bàyyi nga tàggatoo askan bi waaw li may tàggatoo mooy li ma tijjee maa ngi santaat yàlla bu baax a baax di nuyuwaat fans yi ndax ay sa man fans yi dañ maa bëgg buñ ma gëjee dégg sax su ma génnee Fatou gëj nañ laa dégg de dañuy lijjanti sama numéro fu nu di ma woo kon fans yi maa ngi leen di nuyuwaat di wax ne leen jërë ngeen jëf waaye di nuyu sama rakk ju jigéen ji nga xam ne moo jaar ci make up bu fashion bi muy Kumba ñangeen coiffure boo demee ci Géejawaay côté stade Amadou Bari fa la nekk boo demee mu defal la ba mu fashion sama rakk ji maa ngi koy nuyu nga xam ne sama xarit baa ma booleeg moom muy Nabu yaa daan fa tabarkàlla ndaanaan lu mag loolu nga xamante ni sama xarit la sama waay la mi ngi noonu maa ngi santaat yàlla di nga wax ne jërë ngeen jëf jërëjëf tamit sunu site bi nga xamante ne tubarkàlla Dakar People xam nga yéen a koy corote Dakar People bu may tukkeeti yéen laa àndal